yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy bàyyi xel seen chaîne bi de Albouseyfi TV ñoo leen ko digoon ñoo ngi ci wàccaayu gàmmu Kotiari ñu waxoon leen ko jàpp nañ ko le 9 mai 2026 kon tey si des ak suba ñu ngi taxaw ak nag ndeyu mbilli gi wolof Njaay moo naan tungu ne du teew ñuy nataal Albouseyfi départ na Kaffrine yegg na Tamba ñoo ngi ni ci buntu mairie bi ñu ngi taxawoon nag Cheikh Sidi Yaxya Kunta mu sunu maam Khalifa mu sunu maam Cheikh bu Kunta mu sunu maam Khalifa mu Cheikh bu Naama tey moom mi mooy Khalifa sunu maam Cheikh bu mu sunu maam Khalifa ca ndànk tey fa tabarakallahu nekk fii wax naa leen ko lumière la fii ambassadeur la fii ci fii ñu ne muy Tamba ak li ko wër ndax maamam liggéey na fi lu ne baayam liggéey na fi lu ne mu ñëw teg tànkam foofu kon gàmmu Kotiari suba la ñu ngi ci wàccaay ñu ngi dend ak sunu mbokk sunu xarit sunu sëriñ Zeynil Abidin Kunta waaye dend ak tamit sunu jigéen soxna Khady Tall soxna Khady Tall dend ak sunu mbokk taalibe Seydi Ablaye Diatta waaye nekk ànd ak sunu mbokk Ablaye Beydaan kon fa tabarakallahu mbokk yi mu ngi noonu kon sëriñ bi tey lenn rek moo ñu taxaw fii tey nekk si wàccaay bu am solo muy gàmmu Kotiari Albouseyfi départ Kaffrine ñëw fii dend ak yow ku tedd kii muy xewal ci ñun kon mbokk yi dañuy jox sëriñ bi rek mu nuyoo bu ko defee rek ñu laaj ko luñ ko war a laaj sëriñ bi ñu ngi lay nuyu la ziar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. ñu ngi nuyu ñëpp kenn ku nekk sa tur ak sant di leen ziar di leen baalu àq di baalu àq ñëpp di ñaan suñu borom yal na yàlla dolli jàmm. amiin nuyoo bi nag ñu ngi koy commencé si yow ñi nga xam ne da ngaa bàyyi say yitte lépp jóge ba Kaffrine Cheikh Abdourahmane yow télé boo xamante ne télé yi ñëpp la télé Ahlu Kunti yi ñëpp la wax dëgg yàlla dañuy ñaan suñu borom yal na ko yàlla barkeel ba yëkkati ko lu ëpp sa njort yàlla defal la ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kontaan nañu lool sa teewaay fii ñun nag suñu kàddu du ci sori ndaxte bis bi bisu Ahlu Kunti yëpp la waaye rawatina nag maam région Tamba ndaxte Kotiari dafa nekk dëkk boo xamante ni bépp Ahlu Kunti yi buy jóge Kajoor xam na ko rawatina nag ñi nga xam dañoo jaar yoon bi di dem Mali képp ku mosaan a jaar Tamba fii xam nga Kotiari kon Kotiari dëkk boo xamante ni Ahlu Kunti yi da koy bàyyi xel ci région Tamba fii ñuy waajal bis boo xamante ni nag maam bis ba bisu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk loo xamante ni yàgg nañ ko woonoon def waaye dafa demoon ba nga xam ne commencé na woon sooxe ma ñëw waxtaan ak ñoom ci ay kàddu taalibe yi nangul ma li ma leen wax ñu jëlaat bis bi di ko yëkkati mu tombé nag le 9 mai di samedi suba ñu nekk si wàccaay bi di ci woo suñu mbokk jullit yi di woo mbokk taalibe yi rawatina waa Tamba yëpp képp koo xamante ni yaa ngi dégg suñu kàddu rek te ñu mas a ñëw sa bis wala nga mas a ñëwoon suñu bis ñu ngi lay woo ci bis boobu di ñaan suñu borom yal nañu yàlla may fanaan jàmm ñu yegg seeg jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. sëñ bi suñu la bëggee laaj dañ lay laaj ni suba comme tey fu ne lépp yemb na luy des rek mooy xaar bët set suba ñu commencé programme bi suba bu ñu xëyee départ bi Tamba kañ la ak kañ la ñu war a ak programme bi muy doxee foofu ca Kotiari suba incha allah. waaw incha allah bu ñu yàlla mayee fanaanu jàmm ci kàttanu suñu borom bëgg nañu suba 8h30 dañuy départ fii ci quartier Médina Koura ci kër suñu maam wala suñu baay Alaaji Fodé Diatta ñëpp xam nañ ko ci Tamba incha allah 8h30 lañ bëgg a départ foofu dem dëkk bi nga xam ni moom la ñuy def gàmm di Kotiari incha allah 10h bëgg nañu maam jublu ci nga xam ne mooy alxuraan bi di wàcc kaamil bi nga xam ne moo gën a am solo ci bis bi ndax lu waay di mën di def te wutoo ñaan yaakaar naa ne day des kon ci loolu la ñuy njëkkee ñaanal suñu bopp ñaanal waay dawla yi ñaanal bépp ko xamante ni mas ngaa nekk ci daayira bi ñaanal la yàlla defal la jàmm ba liñ ci bëgg yàlla mottali incha allah bu ñu demee ba nga xam ne 16h ci la ñuy def cérémonie bi waxtaan bu am solo ci Ahlu Kunti yi mooy thème bi suñu jàll ci loolu 22h si kàttanu suñu borom bu ñu reeree ba pare xewul ci la ñuy commencé nag programme bi ba bët set incha allah. macha allah mbokk yi ñoo ko déggandoo dégg ngeen programme bi suba nu mu war a demee foofu te Kotiari sëriñ bi wax nañu ko kon suba kaamil bi 10h la naka ñëpp bàyyi xel incha allah bu ko defee cérémonie bi 15h la bu ko defee jàngi 22h la kon yéen ñi nga xam ne yéenay waaj a ñëw ñi yore métier ñi di liggéey
ku ci ñëwul bii rek mën ngaa dabu beneen bi kon mbokk yi bés baa ngi noonu sëñ Abidine ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay. sëñ Abidine lay dolli ci li nga xam ne sëñ bi wax na ko. ah macha allah di rafetlu ay kàddoom rek te xam ni moom ñu ngi koy sant di ko gërëm te xam ni wax fa dëgg yàlla amuñu fayam ndax la nga xam ni moom la fi maam yi bawoon wax fa dëgg yàlla mu ngi siy góorgóorlu kem kàttanam bépp dëkk boo xam ni dëkku taalibe la te kuntey moom ba nga xam ni lépp mën naa ne fayoon na wax fa dëgg yàlla lépp lum si man pour yëkkatiwaat mu ngi siy taxaw di si góorgóorlu. macha allah amuñu fayam ndax moom moo ñu gën si lu bëri waaw di ne ñaanal ko gudd fan ak wér mu yàgg suñu kanam ñun taalibe loolu lañ koy ñaanal waaw mu delloo ñaan tamit taalibe incha allah rabbi di nuyu samay sang samay wasila ñi ma taxawal fii di waa Ahlil Kountiou di woo ñëpp rek ci bés bi di leen ne bàyyiñ ci kenn na ci ñëpp teewee te di ñaan yàlla rek yal nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam ci daraje Seydina Muhammad di leen ziare di nuyu suñu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ fekk fii ci jotaay bi ku mel ni Cheikh Sidi Yaaya Kunta ak Zeynal Abidine kon li ñuy wax nii rek ñun moom ay taaluba lañ mais liñ ci mën a yokk rek mooy na taaluba yëpp génn te farlu ci li nga xam ne moom la sëñ bi digal mooy waxtu bi ñu war a départ ak heure bi ñu fa war a egg ak lañ fay def parce que lépp looy def rek taalibe na nga ànd ak ndigal lu la sëriñ bi digal daal ñun loolu lañ gëm ñu topp ci loolu ñaan yàlla dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm incha allah Kotiari nekk gàmm gu neex daal bu neex. bu kenn tardé sëriñ bi joxe na feu vert suba départ Tamba nag 8h la xam naa gars yi biddante na ngeen bàyyi xel nag ñu ngi biddante lool nag sëriñ bi nee na 8h30. incha allah sëriñ bi nga def ñaan ñu yëkkati jotaay bi incha allah. incha allah bismillah. macha allah jërëjëf.